ndax affaire bi daa bëri ay këyit daa bëri ay këyit président bi renvoyé na ko ba pare ñoom ñu nañ ci yokk 8 jours yi ma ne waaw ñaari at ak genn wàll nga nekk ci dossier ci laaj ñu yokkaat ci ay bis pour nga gën a xoolaat yow ko yem yow ku lay déglu nga ni yéen Adji Sarr bi ngeen gis tey ak jaagar-jaagaram ak ni ma kontaanee ànd ak avocat bi ngeen xam nga ne ragal kenn de xam ngeen ni ki ko dar ki ko wër ak moom ci boppam am na fulle am na fayda xam na li muy wax ñeme na li muy wax waaw ma ni ki ñemewul kay laajan ko moom ndax moom moo xëy na moo mënul ñëw waaye ki ñëw kay rek ki ñëwul kay ngay laaj ndax moom lu ko dal ba ñëwul ndax ñeme na dafa feebar ndax dina retenir devant El Hadji Diouf waaye bu leen di avocat bu leen di Adji Sarr moom ndax mën na taxaw kanamu tribunal bi Adji Sarr pare na démb tey soog a ñëw kii daw Adji Sarr de ma ne kii daw ay xel du Adji Sarr de kon kooku mën na défendre boppam kooku xam na li muy wax kanamu Sénégal yëpp kii daw ñëpp gis ko xam nañ ko. le 23 bu Ousmane Sonko teewul nag. loolu laaj ko tribunal bi moom mooy dogal. d'accord. maître en français intéressé wuñu. voilà mu nekkoon ki nga xam ne moom mooy maître El Hadji Diouf di ay avocat wu ki nga xam ne mooy Adji Raby Sarr doon addu gannaaw ba ñu renvoyé procès bi ba le 23 mai donc mu doon addu rek di wax ci li nga xam ne moo aji woon ci clientam dégg ngeen ko nee na daanaka ñoom pare nañu depuis ñu amal procès ba léegi moom maître El Hadji Diouf ak pool d'avocat bi nga xam ne moom la àndal ci mbiri ñoom pare nañu ñëw nañu nag tey ànd ak seen i client waaye ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko moom moo teewul moom moo ñëwul donc looloo waral ñu renvoyé procès bi ba le 23 mai pour li nga xam ne mooy audience spéciale tout à l'heure yi na ngi doon gis ki nga xam ne mooy Adji Raby Sarr moom ñëw na maître El Hadji Diouf aussi doon addu ci suñu micro di wax ne ki nga xam ne mooy client am ñu bëri doon jàpp ne sax mënul tenir procès bi ndax état d'esprit waaye daanaka mu ngi wax ne moom maître El Hadji Diouf ki nga xam ne mooy Adji Raby Sarr boo ko gisee tey ni mu mel ak état d'esprit bi mu yar ak forme bi mu am ngeen xam ne donc pare na pour li nga xam ne moom mooy procès bi nga xam ne moo dox ci diggante ak Ousmane Sonko nag di fàttali. voilà ñu jëlal leen aussi benn réaction mu nekk ki nga xam ne mooy avocat wu Ousmane Sonko di addu ñu jël ko. Donc pour régulariser cette anomalie, le président de la chambre criminelle a renvoyé à 8 heures. Nous de la défense, nous avons profité de ce renvoi d'office décidé par le tribunal pour dire que compte tenu du dossier qui est extrêmement volumineux de 471 pages avec des vidéos, des audios, des photos, qu'il fallait mettre à une date beaucoup plus lointaine pour nous permettre d'organiser au mieux et de manière convenable la défense des intérêts de Ndeye Khady Ndiaye. Mais le président du tribunal a estimé qu'il s'agit d'un renvoi d'office et qu'il maintient la date du mardi prochain et à cette date, les parties vont se prononcer par rapport à leur demande. Combien de jours et vous avez le demandé? tribunal appréciera. Combien de jours vous avez demandé? Nous avions demandé 1 mois à 45 jours pour organiser notre défense. Oui. Mais encore une fois, le tribunal a estimé qu'on n'en est pas encore là. C'est un renvoi d'office à la suite d'une irrégularité de procédure parce que le parquet a enrôlé à cette date d'aujourd'hui alors que toutes les prescriptions légales n'ont pas été respectées, notamment la violation de 246. Donc nous en avons pris acte parce que c'est conforme qu'on puisse renvoyer ce dossier parce que ce dossier en aucune manière, en droit, ne pouvait pas être retenu et jugé parce que 246 du Code de procédure pénale a été violé. Donc à la date du mardi prochain, tous les avocats de la défense vont apprécier est-ce qu'on maintiendra notre demande de renvoi à une date pour organiser notre défense compte tenu du caractère extrêmement volumineux de ce dossier. Mais est-ce que tous les témoins étaient là? Je ne pourrais pas dire si tous les témoins étaient là parce que du fait que le débat sur le fond n'est pas ouvert,
Donc le tribunal n'a pas fait l'appel des témoins. Donc c'est à la date prochaine qu'on pourra constater est-ce que les témoins sont là. Il s'agissait aujourd'hui d'une audience de renvoi d'office ordonnée par le tribunal. Nous, les avocats de défense, nous n'avons fait que profiter de cette décision de renvoi d'office pour demander une date plus lointaine pour mieux organiser notre défense. Merci. Merci. li ñu mën a wax ci wolof mooy tey ñëwoon nañ ci layoo bi mais président chambre criminelle moo jël dogal dàq dossier bi ba talaata bii di ñëw fi ko président chambre criminelle teg nag ci yoon la ko teg parce que yoon dafa ne 246 du code de procédure pénale ne buñ lay toppee ñaawteef boo xam ne chambre criminelle la diggante biñ la dégloo interrogatoire ak bésu atte bi war na am lu mu néew ñett fan te suñu cliente Ndeye Khady Ndiaye démb lañ ko defal interrogatoire bot set tey ñu programmé audience bi kon au regard de 246 du code de procédure pénale loolu méngoowul ak yoon mu di lan mooy procureur dafa enrôlé dossier bi date boo xam ne date bi baaxul parce que day salfaañe day jalgati yoon kon président tribunal pour li nga xam ne dañ ko jalgati mooy di ne waruñ ko mën a atte tey loolu la réparé renvoyé ko talaata bi di ñëw ñun nag bi mu jëlee dogal ne bi mu constaté ne yoon respecté wuñ ko daf koy renvoyé à huitaine mooy juróom-ñett fan pour ñu régulariser li nga xam ne du yoon ñun dañ cee profité en tant que avocat de la défense pour wax président bi ne ko kon que dossier bi teguwul ci yoon ci niñ ko enrôlé mooy niñ ko indee pour atte ko parce que délai yi respecté wuñ ko dañ ko violé dañ lay ñaan dañuy sàkku ñu yóbbu ko date bu gën a sori parce que dossier bi dafa rëy parce que ñeenti téeméeri këyit la ak juróom-ñaar fukk ak benn ak ay vidéo ay audio ak ay photo par conséquent yóbbu ko 1 mois mbaa 45 jours pour ñu mën a organiser suñu défense mooy pour ñu mën a layool Ndeye Khady Ndiaye bi nga xam ne dañ koy topp ay daan yu kowe ci këru attekaay bu kowe mu di chambre criminelle pour ñu mën a jël fàgguteef yi warukaay yëpp pour mën ko défendre maintenant mu ne non daf koy maintenir à huitaine te bu huitaine jotee juróom-ñetti fan jotee su boobaa avocat yi ku am loo ciy sàkku ku am loo ciy wax nga wax ko ci mais tey daf koy dàq d'office ci coobareem parce que yoon moo mayewul ñu atte ko tey ndax dañoo violé 246